Yeah, 1 2 mic test 1 2. Yeah, hello 1 2. Assalamualaikum, maa ngi nuyu ñëpp ku ci nekk sa tur sa sant di leen siyaare di leen ñaanal jàmm ak salaam. Tey nag sama programme bi tey is about Dodou Ndow pour ñu waxtaanee fii about àdduna about loo xam ne nit ñi nañ si mën a njëriñoo tey moo waral waxtaan bi ak suñu broda Dodou Ndow. Xam naa si kanam tuuti dina ñëw. maa fi am tamit suma rakk ju baax di boy Talif moom tam tey wax dëgg ne yàlla maa ko nekk mu ñëw jàppale Ndaw Sound so mu bàyyi soxlaam yëpp ñëw jàppale Ndaw Sound. moom tam artiste bu mag la ndaanaan la te def na ay clips yu bëri te amoon naa ko fi before waaye ku baax la te mu ngi def liggéeyam maa ngi rafet ba bugga dee. kon si kanam tuuti rek dinañ dugal Dodou Ndow ñu waxtaan ak moom incha allah. yëpp di try rek di try tamit suñu mbokki gambian si try tamit suñu xale yi nekk benn try mag yi nekk benn try ñi nga xam ne tamit ñoo nekk bitim réew ñu nekk benn. loolu rek moo waral ñu invite ku nekk di waxtaan ak moom ñoo xam ne am nañ idea ñoo xam ne jàng nañ ba yey kayit yi kon ñooñu dañ leen di oo ci plateforme bi di waxtaan ak ñoom. kon tey nag moom suñu mag lañ fi am Dodou Ndow nekk koo xam ne ci Birmingham jàng bu rëy parekul séddale ko ak mbokki Gambien si bi. kon xam naa ne loolu bu amee ñun dañu war a sant yàlla xam ne suñu Gambien si fu mu nekk nii wax dëgg ne yàlla ñu ngi def lu rëy ci Europe bi ñu ngi def forward ak fii ak Gambie yëpp. kon ñu ngi wax yi ñëpp ngeen ñëw bu ko defee ngeen déglu li nga xam ne loolu la Dodou Ndow am pour askan bi te ñun ñëpp ñu bokk ko njëriñoo ko incha allah.
di leen wax jërëjëf rek seen seetaan bi ngeen dee seetaan dafay am solo trop si ñun daf ñu dee yokk doole te ñu ngi sant yàlla bu baax di leen wax jërëjëf di leen wax ni tamit mënuñ leen a fay maa ngi nuyu ñëpp moo leen ko dugg si di seetaan Tida suma jigéen nuyu naa la di nuyu ñi nga xam ne tamit mooy Louis Ndaw suma rakk bu baax ji waaw di nuyu ñëpp moo xam ne di nuyu Adams tamit bàyyuma kenn góor jigéen mag ak ndaw te nag Dodou Ndow lañ am Dodou Ndow mi nga xam ne lu mu jàng bari na lu mu xam bari na mu bëgg koo séddoo ak mbokki Gambie na sami kon ñu ñëw rek ànd ak moom ci waxtaan bu sell waxtaan bu am solo moo tax ma invite suma rakk ji tey TJ Boy Talif ndaanaan bu mag moom it artiste la te def na lu bari si waaru aar fu mu nekk nii xam naa ne fu ngeen gis jeexoos di ngeen ko fa gis very soon clip sam gi bari na macha allah xale la am na yar am na respect te wax dëgg ne yàlla boo duggee YouTube rek di nga xam ne mu ngi liggéey bu rafet mooy TJ ñu xamee ko ci Boy Talif kon ñu ànd ak yéen tuuti ci coon bi ngeen déglu rek wax bi yëpp ay waxtaan la rek tey waaw di leen siyaare yi ñëpp nag tey moom dañoo waxtaan la rek amul benn lifin bu si nekk ay waxtaan la rek ay éducation ñu jànge si ngeen baal ñu rek ci kanam tuuti rek Dodou Ndow dina dugg si su ko defee ñu commencé waxtaan bi waaw maa ngi nuyu yéen ñëpp tamit di leen wax ne jërëjëf rek di ñaanal ñu feebar yàlla may leen wér di ñaanal ñi nga xam ne ñu ngi ci lopitaan yi tamit yàlla génne leen ak jàmm ñu nekk ci prison yi tamit yal na leen fa yàlla génnee te bu leen fa génnee yéen a buñ fa dellu ñaanal suñu doom yi nga xam ne tamit ñu ngi dem school ñu ñaanal leen jàmm ak salaam yàlla may leen ay xarit yu baax ci school bi ba ñu mën a éduquer nuyu seen njëriñ seen waajur yi yëpp yàlla mel leen good friends ndax soo amee good friends yëpp am nga yëpp kon ñu leen a wax ne yal na yàlla def jàmm jërëjëf Pa Ous maa ngi la nuyu di nuyu yaa Aïda Diallo yi ma leen a nuyu di leen siyaar yi ñëpp di leen wax ne jërëjëf waaw du yow da ngaa kool rek yow kool rek dina ñëw soo koolee di nga dugal tey rek ñu ngi la aat ba pare bala rek xam naa ne internet baax la difficult tuuti waaye Dodou Ndow a ngi ñëw dañ su ko defee ñu commencé waxtaan bi ndax tey waxtu bu ñu am bariwut dinañ ko séddoo ak moom dañ su ko defee ñu mën a ñëw si Sunday stress free bi incha allah si kanam tuuti kon Dodou Ndow la ñoo ñi ko am rek ñu pareek moom dañ su ko defee ñu ñëwaat ak yéen rek ci beneen programme tey jërëjëf kontaan naa ma ne ko jërëjëf li lañ bëgg rek seen doole lañ bëgg ndax yéen soo leen waxee rek di kontaan di gën a yokk liggéey bi waaye mu leen tamit koo xam ne am nga loo xam ne pour waxtaanee loo xam ne dafa njëriñ askan bi dafa yóbbu suñu communauté bi kanam rek ñu ngi laa wax ne yow welcome to Ndow Sound Studio
waa ñëwal du yaa ngi ci biir nekk ni moom yow rek a des ci affaire yi jërëjëf waatu yaa ngi ci biir de ndaw saa ne borom document mën ko yaa ngi ci biir ñu ngi la ak ba pare traite rek dina diwal inshallah ñu rek ñu ngay jégalu rek xam naa ne ci connexion bi la waaye dina ñëw léegi nay su ko defee ñu commencé suñ programme bi nga xam ne moom lañ am tey ak ki nga xam ne mooy suñ mag suñ xarit suñ kilifa di Dodou Ndow mu ñëw waxtaan ak askan bi li nga xam ne loolu la jot a jàng te loolu la xam pour séddale ko ak aduna bi kon ñu ñëw ak yéen ci alxaaji Moussa Ngom ba si kanam waaw da ngeen ñëw baalaat rek connexion bi daal moo difficile tuuti hello bro wala nga abra live léegi abra live ñoo talam ci dina dem jaare comme ma ñu ko waaw yeah waaw ko tra na ko na dem tra na la mama dulu ko mën a passé ko sama passé waaw ok wala ko lo waaw ñu ngay jégalu de ngeen baal ñu rek ci connexion bi la ñu ngay jégal bu baax waaye léegi tey rek suñ invité bi ñëw suñ guest bi di Dodou Ndow dañ su ko defee waxtaan bi commencé inshallah waaw jërëjëf jëf yi ñëpp seetaankat yi jërëjëf jëf tey moom affaire yi dafa xala doy waar tuuti
waaw waaw ñëwal du ñëwal fu mu nekk yaa ngi ci biir waaw jërëjëf Charles Diaw nuyu naa la suma broda borom post move yaa ngi ci biir yes Charles waaw mën ngaa ñëw Dodou Ndow waaw ñëwal léegi dugal yaa ngi ci biir da ngaa koor rek dina dugal si incha allah dugal Yeah, man, Charles, we miss you too, man. waaw ok waaw waaw ok waaw jërëjëf bro ma ne ko ñu ngi jégal bu baax xam naa ne ci connexion bi la waaye ñu ngi jégal bu baax xam naa ne ndax yaa ngi ma dégg fu mu nekk nii waaw so yow tamit ma ne ko ñëpp a ngi laa déglu tey yow yaay suma invité bu mag suma guest bu mag ci nekk koo xam ne ci biir Birmingham biir London yaa ngi liggéey bu rafet te li nga def nit ñëpp gis nañ ko waaw jërëjëf bro waaw ma ne ko ñu ngi jégal bu baax xam naa ne ci connexion bi la waaw loolu moom yëpp benn la ndax fu nekk ni seetaankat yi dinañ la déglu askan bi dinañ la déglu te maa ngi fi am suma rakkat yu baax alaaji moom tamit artiste la te def na clip si bari waaw te moo tax moo ko waxee programme bi rek mu ne ma amul benn problème dina ñëw toog a yow den su ko defee ñu waxtaan parce que li ñoo waxtaan dafa am loo xam ne daf ci bokk ci wàllu artiste yi tamit moo tax moom it ma andi ko on board waaw dégg la maa ngi yaa ngi maa dégg bu baax waaw ñëpp a ngi laa dégg bro waaw asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatuhu asalaamaaleykum auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim ñu ngi nuyu askan bi yëpp di jégalu si tardement bi xam nga connexion si moom léegi mu nekk problème te suñ tombee comme ku mel ni man nga xam ne ñun moom yàlla def na ñun bokkuñ ci génération Z old school lañ so daf dee métti waaye ñu ngi once again di jégalu rek lool ci loolu di ñaan yàlla mu yombalal ñu ci di future ba nga xam ne dinañ am ay télévision ak ay panels yoo xam ne dinañ ci mun a jokkoo waxtaan ci bu baax a baax ñu ni ñëpp te duñ am jafe-jafe yi so ñu ngi jégalu ci loolu gannaaw bu loolu passé balaa maa dugg ci waxtaan bi rek ñuy wax ne ñuy jaale suñ mbokk yooyu nga xam ne génne nañ àddina especially ci London foofu ci fan yi passé ak démba ji ak tey particularly suñ broda suñ am di jaama suñ broda Dadi Adam gën koo xam ne ci Dadi Adam di ko ñaanal yàlla xare ko arjana amiin yaa rabbi yàlla na ko yëpp a ñaan buñ ko ñaanal yàlla na ko yàlla nangu amiin yaa rabbi amiin yàlla na suuf sedd si kawam di jaale waa kiram yëpp ak famille am amiin yaa rabbi amiin di jaale it suñu sista bi nga xam ne mu ngi génn àddina démba ba tey jii si suba si la doon foofu anti sista Mariama Haydara moom it ñu ngi ko ñaanal yàlla ndax wax dëgg neex yàlla ñun ñëpp jàmm rek lañ amoon dëkk foofu dikkin bu rafet si yiw ak teranga te suñ xel ak suñ xol yëpp ñu ngi si ñoom te ñu ngi leen a ñaanal di ñaanal famille bi yëpp di ñaanal it avec li ñu fi nekkaat askan wi tey di ñaanal ku si am feebar yàlla na la yàlla saafaraal képp koo xam ne am nga jafe-jafe tamit yàlla may la wér waaw képp koo xam ne daal am nga tam looy yóotu yàlla nga si jot ci ñu gën a yombee yaara bi suñu réew mi Gambie tamit
xel yi jaxasoo nañ nit ñi mer nañ mbiri daal doy nañ waar waaye tamit yàlla mun na lépp te am na lépp yàlla nañ ci yàlla dimbali bu baax a baax amiin yaa rabbi amiin jàppale ñu si ba nga xam ne duñ sonn insha Allah ya rabbi amiin yaa rabbi comme ni ñu ci jàppalee woon si at yële passé waaw ñu delluwaat tamit rek di ndokkeel si mbokki murid yi nga xam ne ñoom tey la maagali Serigne Touba ci grand magal bi nga xam ne des ci tey la Serigne bi dellu si woon jógee ca mbugali tubaab ba liggéey bu rëy ci islam tey ñi ko maagal fépp ci àddina si ñu ngi gërëm ñooñu di si jiital tamit suma baay bi nga xam ne moom a jur te da foofu ci Touba ak suma broda si nga xam ne tey ñu ngi maagal foofu ci Banjul ak rakka ji nga xam ne moo toppa ci man obla ñu tuddee ko sëriñ bi muy Xaadimu Rasuul ba du jërëjëf ma bàyyi la nga waaw tàmbalee waxtaan wi wax nga dëgg jërëjëf broda Dodou Ndow sa kàddu gu rafet na trop waaw man tamit may dolli rek di jàlle ñi nga xam ne tamit ñoo génn àdduna yàlla xare leen àjjana seetal suuf seen kaw ñi tëdd si lopitaan yi tamit yàlla may leen wér ñi nekk ci kaso yi yàlla génneel leen te bu leen génnee yenn buñ fa dugaat ci barke yu nent bi kon dama laa bàyyee ki nga xam ne mooy suma rakkat di alaaji di tiijee moom it tamit mu am loo xam ne daf la ko bugg a laaj incha allah. Hello, Uncle. Wow. Hello, Uncle Dodou. Can you hear me? Wow, maa ngi laa dégg waaw. Yeah, so I've got a question about the cultural similarities in the Gambia. Wow. And why we should accept each other. Wow, jërëjëf Alaaji, that is a very vital question. Boo xam ne yaa ngi ko laaj. waaye maa ngi wax rek tam ne comme ni ko Badou waxee rek man bro la am di jàmm la te ñun ñëpp obviously Gambian lañ te ma concerne trop nekk ay concerne Gambian rek ci li nga xam ne tey suñu réew mi mu ngi ko defee gannaaw wala suñu askan wi in both culture and political economic social boobu dimension boo ko xalaat rek tey duñ jee mun a wax ne duñ jee mun a jël suñu dëkk as a role model yëngu-yëngu yi bari na ñu ngi ci yëngatu bu baax a baax jigéen ñaa ngi ci yëngatu góor ñaa ngi ci yëngatu waaye ba tey effort si mu ngi nekkul di joxe ci right outcome bi nga xam ne moom lañ soxla te loolu nag li ko waral mooy Gambien si nit ñu tuux lañ nit ñu baax lañ nit ñu yaru lañ am nañu all these capabilities waaye for some reason mënuñoo gis the best outcome daal from all these activities yi ñoo def so ba tax na loolu nag foog naa ne li ko gën a tënka alaaji fi sa wax comme sa laaj bi rek mooy li ñoo wax the cultural difference similarities ak difference yi nga xam ne dañ ko am te dañ ko war a identify ñu ak ne la jarat ko defee nga xam ne ànd bi dina neex su ko defee liggéey bi mën a dem kanam mu dem ci wàlli art bi dem ci wàlli politique bi dem ci wàlli religion bi ndax nit ku nekk dafa am lu la yàlla may yàlla moom doomi aadama yi bind yëpp kenn ku si nekk am na loo xam ne yow rek la ko may kenn ku si nekk dafa def nag si nga identify dat may si yow te saa yoo si génnee rek da nga ci dee gis na da nga ci dee gis njëriñ da nga ci dee gis njëriñ loo xam ne nit ñi ñëpp dinañ gis ne kii de mun na lii moo def nii because yow booba da nga am wërsëg yi identify li nga xam ne moom mooy sa mun su waxee culture similarities dañoo njëkk a look at the culture dimensions li ñoo wax culture dimensions te culture dimensions yooyu anthropologie si nga xam ne ñoom ñoo doon liggéey ci culture def ay gëstu si àddina si yëpp si Afrique si Europe Asia ak Amérique fu nekk ñoom dañ ñëw ñu demee ñu gën cee ràññee ñu mel ni ñoom Edward Hall si early 19th century yi ñu demee ni ñoom Hofstede ak recently nga am ñoom Tramperners yi nga xam ne ñoom ñoo nekk di dunda dafay nekk ay boori Holland dañ def liggéey bu yaatu ci affaire culture pour xam differences yi so su waxee similarities culture dimensions yooyu noonu am na culture in some areas of the society am na nit ñoo xam ne dañ def lu ñoo ooyee dañ monochromatique
monochromatique mooy nit ñi nga xam ne ñoom flexible luñ benn boor rek lañ mënee am na nit ñoo xam ne dañ polychromatique dañ am flexibility mu ne different board comme léegi nga gis koo xam ne mun na DJ for exemple su ma jëlee suma broda ba du exemple su play ñëpp kontaan waaye suñu jëmee si cultural weekend bi tamit mu ñëw ak ay beneen ay aaram def ay yëngu-yëngu nit ñi tamit happy ci boor boobu soo am na nit ñoo xam ne mun nañ ñaari mbir am na nit ñoo xam ne mun nañ fukki mbir am na nit ñoo xam ne mun nañ téeméeri mbir ku si nekk rek ak li la yàlla may te soo saa yoo ko defee rek dinañ xam ne yow mii li nga def nii mun nga ko so loolu mooy first dimension bi nga xam ne moom la ku ñoo wax xool indi woon ci early 1970s si so nga ñu wati nga amati di context ñoo wax low context high context low context high context boobu noonu in some areas da ngaa gis ne context daf dee high da nga xam ne for exemple su ñëwee ci compare United States of America ak England di nga gis ne ñoom ñun fii we are in a very low context society low context society bi di nga gis ne fii ñun tubaab bi angale sooy waxa moom wax ju bari sax moom li mu bëgg a xam rek mooy bottom line daf laa ne wax ma di bottom line wax ma di the end result and I'm not interested into every detail waaye am na areas yoo xam ne tey soo fa demee tey fu mel ni America you know or Asia ñoom they are more into talking to people to know the in-depth knowledge of everything loo xam ne moo waral li la angale bi di war a laaj in the end because angale bi moom time dafa very conscious ak moom so loolu pour wane difference balaa maa indi suñ similarité si so am na boo xam ne mooy di third and the last one for all mooy ne suñ personal space yi nga gis ne am na ñoo xam ne for exemple ñoom soo demee soo leen jegeñee too much sax comme nga taaw comme tubaab bi angale nii am na looy duggee si dimension ci space am rek fii nga dee dëkkaa nit si benn néeg benn estate wala benn area for years du ngeen xamante du ngeen nuyu wante sax waaw waaye am na area soo xam ne fu mel ni Asia again ak ay US yeneen part of the world nit ñi they are more interacted they are more interrelated te loolu góor ñooñu dañ nangul seen bopp ne kenn ku si nekk xam nga ne yow nit rek mooy garabam waaw loolu tam ba tey si dimension si laa indil nii rek so big time goes on very early late 80s young Hofstede ñëw ñoom ñu ñëw yokk si dimension yooyu indi lu ñoo individualism context ak di collectivism context individualism boobu noonu dafa define boppam comme nit koo xam ne yow sa bopp rek nit koo xam ne yow da nga gëm ne yow lu nekk yow kenn ko war a def nit koo xam ne da nga gëm ne yow mun ngaa ubbi sa rajo sa toog yow kenn rek di wax suba ngoon amuloo any interpersonal skills or interaction of people waaye ki nga xam ne moom dafa collectiviste moom dafa gëm ne mënut a def dara without nit ñi comme li nga def nii tey nga oo sa broda bi mu ñëw toog sa boor lu mu tuuti am na benn feeling bu mu la yokka won la ne la dooleel la fi nga toog te ñi laa seetaan yi dinañ xam ne Badou mi kat mu ngi yaatal mbir mi nga toog nga xalaat ma nga kool ma ne ma bro dama bëgg nga ñëw tamit suma panel on one day ñu waxtaan loolu yëpp ci yaatal la bokka suñ ko yóbboo ci ñu mel ni ñoom ni Youssou Ndour ak yeneen artistes yi ak acteurs yi ak imam si ak président yi am na si ñoo xam ne tam loolu lañ gëm yëpp ci jikko la ci cultural belief la loolu mooy collectivisme am na ñoo xam ne loolu lañ gëm nga demati tam si second part of that moom dimension tamit nga xam ne moom la Hofstede indi we get Hofstede moomu dafa ñëwaat indi lu ñu ooyee di power distance suñ ko waxee am na dëkk yoo xam ne sa boss mën ngaa taxaw a ñoom sa boss wax sax nga challenge ko mu dem toog xam ne suma ci subordinate bi de lim ma wax tey kii lim ma wax dafa nekk loo xam ne luy baax la si suma organisation bi oo si liggéey bi challenge ñu ma jaayuma dara rudeness daf maa wax rek li nga xam ne moom mooy yóbbu organisation bi kanam boss boobu noonu mu jël la def la si booram nekk kii kat
mu maa challenge te ki laa challenge dafa bëgg a sa jàmm dafa bëgg a sa lu baax moo tax loolu ma di si delloo njëkkal suma collègue yi nga xam ne dama dee bokk di waxtaan ak ñoom ci askan ci mbiri Gambia ñu yekk Facebook live muy jigéen ñee góor ñi di waxtaan di challenge the state di challenge the presidency di challenge the executive ak the judiciary ak legislature bi yëpp pour ñu jànga ñu bàyyi seen xel xam ne ñii de li ñoo pinpoint xam-xam xel la pour sa bu réer la ñu ne xale dina ko for mag dina ko for doo ñoom nekkuñ ay ministres nekkuñ ay président waaye yàlla may na lañ xam-xam ak xel yoo xam ne ñu ngay gis lii dem wrong ñu mën koo identify di ko wax waaye because of ñun suñ power distance dafa high power distance bi nekk ñun suñ boor dafa high ba nga xam ne ku nekk da nga bi gëm ne yow sa boss wala sa président bi yàlla la o da nga ko war a jaamu nga da ko wax diga waaye am na ci culture yoo xam ne lu demee ni comme west bi tey gis nga ne power distance dafa low fii fii moom mun ngaa criticiser sa boss mun ngaa criticiser sa président mun ngaa criticiser sax sa borom kër jikka sax mun ngaa toog moom nga ne ko suma jikkaat man de lii ma gis ñuy wax oo lii ma gis ngay def day warloo ko defee nii ak nii ak nii di ko gisee ne da nga ko yàq de oo da nga ko tuutil de dafa gisee ne suma jabar mii kat mu ngi participer ci développement ni néeg bi so the same thing la noonu la demee ci any level ci society bi ci réew yi level ak di national level ba di international level so balaa ma tënk rek ci Hofstede indi the third point which is the masculinity ak the femininity ak femininity bi Hofstede mu ngi wax foofu ne am na society yoo xam ne góor rek lañ jël def leen góor gi fi góore daal moo fa am solo maanaam soo leen ko góor daal doo dara loolu nga filter ko down begin again ci suñ society yi nga gis ne ñun dégg la suñ aada daf ñu may pour ñu ciral góor ndax góor yi ñooy jëkkër yi góor yi ñooy borom kër yi dégg nga jigéen ñi dañ seyti ci kër yi ñuy olof di ko wax seyti ci kër yi waaye taxut ne masculinity boobu doon ak féminité bi dañu war a idealize koo xam ne féministe la mais du am xel wala du am doole ndax ku juddu si àddina jigéen la jur ñu baax ku juddu la tey yàlla rek la jigéen jur waaye keneen koo ma tuddal tey doone ko si yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba ci suuf jigéen na ko jur kon jigéen lu am solo la ci society te masculinity ak féminité bi dañ ko war a identify ne dañ utee in bindin rek waaye am na si yoo xam ne sax li jigéen di mun sax góor du ko mun am na transformational operational system si nga xam ne jigéenam koo mun a saytu ci kër yi di ko mën a góor munu ko man tey su ma demoon shopping yóbbu 100 pounds du ma indi dara ci kër gi lu baax waaye su ma jabar su ma ko joxee 50 pounds man la maa indi si 100 pounds bi sax moom dina indi lu ko ci 50 pounds am waaw kon masculinité bi boobu féminité boobu noonu dañu war a encourage society bi ñu acknowledgeante si suñuy differences yi in terms of ni ñu yàlla bindee waaye góor mun naa jigéen mun naa góore waaw moo tax ba tax na loolu mu nekk loo xam ne tamit luy affect culture buy affect society la the last one bi nga xam ne moom la Hofstede ñëwaale waat moom mu ne di uncertainty ak certainty am na area yoo xam ne dañ am high uncertainty avoidance ñoom dañ bëgg everything written clearly mastered understand comme Europe fii nu mel soo bàyyee xel sooy génn gis nga signboards from Birmingham ñu ne la jëlal M6 to London M6 nga joon M1 so man su ma génne rek xam naa naka laa jaaree ba egg si London waaye am na society yoo xam ne dafa amul certainty so this uncertainty there is very low ba tax na léegi pour nga xam da am direction comme si liñ nekk nii xamuñ la nay xew Gambia in 2 years time xamuñ la nay xew Gambia in 5 years time waaye fii tey west bi mën nañoo predict ne in 5 years time am nañu all plans in place ku nekk xam na li nga xam ne loolu la ñoo jublu si in 5 years time wala in 10 years time nit ñi xam nañ exactly lan lañ bugga te nit ñi xam nañ exactly ñan ñoo leen mën a jox loolu waaw kon su fekkee ne nag ne loolu yombal nañ ko ci askan wi ci société bi daf dee tax mbir yi yomba loolu mooy li nga xam ne moom laa amoon ci lu ma mun a leeral ci Saidi Hofstede am na yeneen yu mu wax waaye apply too much ci long term orientation bi gis gu sori ndax ñun developing society lañ nekka
at least ñu amee benn short term 2 years 3 years plan ba ñu achieve loolu ñu demaat 2 years 3 years plan ñu demaat loolu ñu achieve loolu like that loolu dina dee help dan xëj na ñu toog di xalaat ay 10 15 years time wante si lu mu munti doon rek yii mooy yi nga xam ne bëggoon naa ñu understand ko force balaa ñoo ñëw ci similarities yi dëgg la waaw su fekkente nag ne ñëw nañ ko in the context of our society lii mooy di general culture context yi nga xam ne mu ngi si àdduna si yëpp jàngkat yi saytu ko nangu too ci d'accord ci ne am nañ ci différence yi am nañ ci similarities ñun nag li nga xam ne ñun Gambia ñun loolu mooy suñ main particular similarity ñun dañ am national culture boo xam ne ñun ñëpp ñoo ko nuroo muy lan ñun ñëpp ay julit la ñoo oyee suñ boppa loolu cultural similarity la boo xam ne lu rëy la ndax Gambia tey 97% or 96% muslims la suñ mbokki christian yi fa nekka ñoom seen boppa seen culture sax similar na ak ñun ndax Christianity ak Islam soo ko seetloo sax amul difference too much apart from the difference of saga bi sallallahu alayhi wa sallam ñoom ñu gëm ci yonent yàlla Isa te ñun suñ Quran nangul nañu loo Isa kon ñoom liñ gëm yëpp ñun gëm nañ ko dafa nekk ne ñun ñoo am benn luñ gëm loo xam ne ñoom dañ na gëmuñ loolu out of all of them kon am nañ big similarities boo xam ne mun naa toog ma ne la 99% of Gambia dañ am similarity of national culture similarity boobu nag loolu war naa manifeste suñ behavior waru naa fa manifeste si ñun niñ mel ndax ñun niñ mel soo amee diine rek war ngaa yaru war ngaa am teegin war ngaa mel noo xam ne ku la gis rek daf laa welcome si boppam aduna bi fii nit mënut a doon dara wala nga am dara wala nga mel nen bay tax yow doo mun a dema nit ñi ndax soo déggee nga ne ma yow njiit nga da nga am ay followers soo déggee nga ne yow borom kër nga da nga am ñoo élif muy sa jabar sa ay doom soo déggee nga ne yow businessman nga wala musicien nga wala somebody da nga war a am ay supporters li ñoo def nii tey su fekkoon ne amul ñu toog di ñu déglu man maa yow rek la woon ñu toog rek gisuñ benn nit sax ku si am interest kon ñun war nañoo concern waaw so lii mooy li nga xam ne mooy di main similarities yi nga xam ne ñun war nañ koo acknowledge tamit cultural dimensions yooyu ma neem alia particularly li affect society bi di masculinity ak femininity bi power distance bi ak li nga xam ne mooy individualism ñuy def collectively ci religion bi ñuy see collective am nañ ay imam ñu bàyyi leen ñu jiitu te li ñoo wax ñu koo jëriñoo ñoom ñoo spécialise ci alquran di ko jàng xam xadis yonent bi sallallahu alayhi wasallam xam li nga xam ne moom la yàlla santaane ci quranam ñoom seen spécialité la li nga xam ne suñ collègue si nga xam ne ñu ngi ci political scene bi ñoom it ñu ngi koo wax ci jëmale réew mi kanam buñ si seet ne man kii laa bokkal wala kii moo ci suma mbokka wala kii la suma nijaay daan bootal nañ seet ñi nga xam ne ñoom ñoo bugg a réew mi dem kanam société bi dem kanam ñu jàppale ñooñu ñu yóbbu réew mi fañ ko bëgg a yóbbale. dëgg la jërëjëf. jërëjëf broda Dodou Ndow kontaan nañ ci wax ji ma ne ko moo tax saa yu nekk rek dama la dee déglu saa yu nekk dama la dee toog di xaar sa programme bi daf day am solo trop waaw moo tax nag ma call la invite la ndax lii nit ñi dañ see jànge lu bëri parce que Gambia dafa ndaw te suñu dëkk bi dafa neex a defar waaye fuñ jaar rek ñu booloo nekk benn ndax réew mi mën a dem kanam nit ñi nga xam ne tamit ñoo nekk bitim réew fuñ jaar booloo réew mi mën a dem kanam ñi nga xam ne tamit ñoo nekk si media bi di wax ci wàllu government bi ñu mel ni yow rek ndax suñoo wax comme yow rek foog naa ne Gambie dina dem kanam te nit ñi dañ leen déglu kon maa ngi kontaan lool ci sa invité bi nga uyu si ma di bég ci yow lool di la wax ne la yaa ngi def lu rafet yaa ngi def lu nice ñu ngi see jàngee lu bëri di gërëm ñi nga xam ne ñëpp ñu ngi seetaan ma bàyyi la ak TJ Alaaji Boy Taalif mu ñëwaat ak leneen lu mu la amalaat. Yes. Thank you, Dodou. I also like the promotion that you was talking about, given that I'm like in the music industry. I really appreciate that a lot. So I just wanted to ask, what's the important role in promotions in culture and arts? And what's the role in musicians, DJs, and actors?
Do you mean my role, or what is the, can you come again for that question, please? Yeah, what's the roles of musicians, actors, and DJs in the role of promotion in music and culture? Okay. Wow. Do you want me to come in English for you to understand, or should I just continue the Wolof? Yeah, the Wolof is good for the viewers. Okay, thank you. Yes. Wow, lolu li tax ma la lolu comme the culture, I'm gonna earlier on what I'm saying about culture, and the culture is all about mindset. Yeah. Mindset of people, of the mindset of a group of people living in a particular society. Non lañ ko define. In our Gambia society, we have different cultures. Apart from the national culture that I mentioned earlier, which is the Islam, we have so many subcultures as well. That is below the national culture. That gives you the Mandinka, the Wolofs, the Fulas, the Jolas, the Sarahules, the Manjagos, the Jahankas, and all of them. They all have their own particular subcultures. And each of them, so they am art. They am art. Certain art and certain traditions more define your culture. Certain cultures tamit li nga xamne mom behavior bi nga xamne mom moy sen artifact nga xamne moy show mom lañu gis ci ñom. For example tay so demé ci Mandinka culture bi ñu indi Seruba kankurang bi ñew ñu fecce ñu enjoy ñom suñu amé sen xew loolu lañu def dëgg la olof bi su amee xewam mu indi sabar bi moom it gars yi ndaw raa din fii feccoo on sang dama di si aku bi wala yeneen mbo aw say ñu jógee si beneen side yi Africa di demee ni ay Sierra Leone area yu nga fa lañ origine nekk Gambian léegi by descent by birth and any other form of citizenship ñoom it ñu indi seen pakin yi ñu indi seen agugu yi so loolu yëpp nekk ay cultures yoo xam ne ay roles of cultures yoo xam ne art yoo xam ne subcultures la within ourselves. dëgg la so loolu ñun Gambien bu nekk war ngaa try pour nga mun a enjoy yëpp soo demee si pakin bi nga enjoy ko soo demee si Seruba bi nga enjoy ko ku mel ni man tey ku ma laaj tey kuy sa favorite ak Gambien ak damay dawa Jaliba Kuyateh. Why am I there with Jaliba Kuyateh? Because Jaliba Kuyateh, for them to add in a key, they need to move Senegal, they know the Jaliba Kuyateh, Mel Gambia. Billahi, what's it go? Moyo Gambia, Cinco Mustadiga. Some play, the more play, the Kora and that Mbala style, no Gambia Reglam. Billahi. I would fill it in the war. So call me no common. Sama at la Jugi. They take our Gambian Jaliba Kuyateh style and transform it to Sabar Mbala.